rahim auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba. kon asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen émission bi ngeen daan am chaque mercredi desiwaat nañ fii nga xamante ni ki koy amal di kenn rek képp Alaaji Jabel Mbaye communicateur bu mag bi ñu daje fii nga xamante ni mooy bërëb bu mag bi di télé bu mag bi nga xamante ni di Xéewal gi TV tey nag ñu dalal ndaanaan loo xam ni li ma leen waxoon rek saa su ne da ngeen gis ku ne da ngeen fi dégg ku ne ndax émission ziar moom wàcce luñ ko kenn ci këru diine yëpp la ñuy dugg waaye nag tey ñu tàbbi fenn dem kër kenn ci gaa yi nga xamante ni boo ko dee déglu sa yaram day daw boo ko dee seetaan sa xol di sedd waaye boo ko nee jàkk sa xel dem ci kenn Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni tey ñu invité kenn ci joñam muy Cheikh Papa Ndiaye Kara mii nga xamante ni nag waaye nag tey plateau bi dama ko bokk ak ki nga xamante ni di jigéen ju sell jigéen ju baax jigéen ju xam boppam ñu naan ko Soxna Mari Kara Soxna Mari tey ñu bàyyi la nga nuyoo ndax dañoo dalal sa njoñ bisimilah. waaw kon dama daan bisimilah inna waliyallah bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni comme ni nga ko waxee rek Jabel dañoo dalal kenn ci waa kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni muy Papa Ndiaye Kara defe naa ni boo nee Papa Ndiaye Kara moom jarul sax nga koy présenté fa mu bokk ku ne xam ni jàmbaari Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jooju di def lu am solo ci zikrullah bi wax dëgg fa yàlla taalibe yi daal dëgg-dëgg taalibe yi di ko bàyyi xel di ko déglu bu baax a baax naa dama lay bàyyi rek ak moom mu nuyoo gaa yi koy seetaan fii ci Xéewal TV ba pare ñu soog a xuus ci waxtaan wi. Cheikh Papa Ndiaye yaa dégg Soxna Mari noonu di sa naataango ngeen bokk génn kër tey nag ñu dalal la fii nga xamante ni émission bi émission ziar la di am chaque mercredi fii ci Xéewal gi TV ki koy amal di Alaaji Jabel Mbaye communicateur mag bi tey ñu dalal la fii nga xamante ni ci émission ziar ndax ku ne jaar na fi Cheikh Papa Ndiaye ñu bàyyi la nga nuyoo. إني خطابا قد للخطابا واقبل متابا يا ذا السراء يا خير ربي خير المربي أيبت قلبي بعد ابتدائي صلي وسلم على المتمم وكل يعصم بلا انتهاء هذا من الله وهذا إلا الله لا إله إلا الله لا رسول الله sant Yàlla war na noo ñun ñi gëm Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. mbokk yi salaamaaleykum. loolu mooy nuyoo bi Cheikh Jabel di la nuyu ak Soxna Mari fii nga xamante ne mooy Xéewal gi TV ñu ñëw fii fa tabarakallah di sunu kër ndax kilifa kër gi mën naa wax ni day kenn ci ñun kilifa kër gi day koo xamante ni boo ko tuddee rek tudd ku baax tudd koo xamante Cees gi ba ko naw ci liggéeyam Cees gi ba ko naw di jàppale jeunes yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi def lu baax muy Serigne Bass Xéewal di sama xarit di sama lépp ma tabarakallah waaye tamit di nuyu ñi ma fekk ci kër gi maa ngi feggoog sama mag sama lépp koo xamante lu may def ànd ci ak moom mu di ma yokku fit di ma conseil di ma jàppale muy Cheikh Mandaw Mbaye Maratib mu Serigne Saliou di nuyu yow Taz di nuyu it sunu gan gi sunu xarit imaam xëy tur yi laa du jàpp waaye maa ngi nuyu du nuyu tamit mbokk yëpp xale yi ma àndal Cheikh Jabel foofu lay nuyoo rek di leen bàyyi ngeen doxal ba ca kanam xam naa ne fii moom tey foo ma wan waa Xéewal gi TV mbir tey dara du yomb Cheikh Papa Ndiaye jërëjëf gis nañ fi nga génn bu baax a baax gis ngeen Cheikh Papa Ndiaye bi mu tàmbalee yëkkati baat yi nga xamante ni sëñ Bamba ko bind mu daanelee fi nga xamante ni mooy haza minallah boo leen déggee bàkk boobu nag doo leen laaj ci Papa Ndiaye dëkk Papa Ndiaye haza minallah boo ko dee wax sa xel day dem ci Serigne Abdoulaye al Yaqin
mais lan moo waral bi nga yëkkatee xasida yi ba pare nga tëjee bayit boobu. Cheikh Jabel loolu nag lu yomb ba tontu la ndax xaasa minallah wa xaasa illallah la ilaha illallah amana rasulullah kooku sama maam Serigne Babacar Ngom moo demoon ca Ngeeñeen Cheikh Abdoulaye Al Yaqin yónni woon ku fa ba mu demee ba tudd guddi gis fukki kuréel ak ñaar yu taxaw te muy weex tàll fukki kuréel ak ñaar taxaw nii fukki kuréel ak ñaar taxaw nii bu ñuy yëkkatee daaneel ñii yëkkati ba mu ñëwee xëy wax ko Cheikh Abdoulaye Al Yaqin mu ne ko loolu de mbir la waaw xaasa minallah lii ci yàlla lu jóge ca lay dellu la ilaha illallah amana rasulullah yàlla kenn la yonent bi ndawam wax ci leeral ko ci daanaka Cheikh Abdoulaye Yaqin ni ko loolu nag day mbir te ku gis tey mu tëdd ca kër ca murit ga dëgg la xam ne day kenn di góor yàlla koo xamante ni léppam ñun nag fi ñu koy tege rek du ñu dugg waaye fi ñu koy teg daal ba teg ko fa mooy que ni koo xamante ni la woon dafa jokkoon ci Cheikh Ibrahima Fall te ku ne xam ne ni Cheikh Ibrahima léppam Serigne Touba la pour tegtal bi gën a yomb bañ a sori foofu rek nga koy tënk soxna Marie dégg nga li Cheikh Papa Ndiaye wax. sama yaram dafa daw te sama xel tamit dafa dem ci soxna Ndeye Fatou Ndiaye surtout Ablaye Yakhine Diop boobu national boobu da koy daanee xaw ma fu mu nekk waaye xam naa ne instant bi miir na man nag Jabel sama première question ak Papa Ndiaye dama koy laaj ana lan moo ko boole ci njabootu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni waaw ma ñëwati tamit ci loolu ginnaaw bi moo ko fa laaj ci moom sax laa waroon tàmbalee ndax mooy sama lépp waaye boo nee xaasa mi ne la moom du ko génn waaw Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di sunu buntu ci Serigne Touba di sunu lépp mbokk yi tamit daa jiitu loolu dëgg la ndax sunu doomu bàjjan la ñun ay doomi nijaayam lañu loolu it wax dëgg yàlla dafa jiitu lépp waaye danoo wëlbati ko gis ko ci doxin goo xamante ni diggam ak Serigne Touba ni mu ko jaralee lu bari mu jox ko boppam jox ko léppam mënoonoo def nag yeneen sang yi di def mënoonoo toog rek daaru musi lu ne fekk ko fa ndax maam Cernoy maamu waaye mu futtiku dugg ci ndaw yi di defar wax na ni comme ni ko Sénégalais di ko adressé naan mooy sëriñu bandi yi daanaka daf ni moom képp koo xam ne doomu aadama nga rek na ngay ñëwal ci moom di ndaw ñëwal ci moom koo xamante ni say laabire jaam ñi waaw koo xamante ni say waajur tëngaleen ba daanaka di def lu ne mu ni bu leen ndaw ñooñu mu def ci ñoom Serigne Touba di jël xasida Serigne Touba yi di jël baatu zikrullah ndax moom dañu gis ci ku sant Mbacké taxaw yëngati baatu laa ilaha illa di loolu dëgg la moom yëkkati xasida Serigne Touba yi di ko jàng façon boo xamante ni ndaw ñi da nga koy mokkal ànd ko ak moom kon nag kooku mooy sunu buntu relation boobu nag am ginnaaw bi ko mbokk gi lalee muy koo xamante ni dañoo gis mu doñu suñu diggante ak Serigne Touba jëbal ko sunu bopp ak sunu lépp dëgg yàlla mu ni wan nan la ak naka dëgg yàlla noonu la ànd ak moom macha allah kon mbokk téléspectateurs yi chaque jour yéen a ngi suivre émission bu mag bi nga xamante ni mooy émission ziar ñu dalal tey jëm ji nga xamante ni Cheikh Papa Ndiaye Cheikh Papa Ndiaye fi may dugg ak yow lan moo la dugal ci baatu zikrullah Cheikh Jabel boobu tamit di laaj bu neex li ñu dugal ci baatu zikrullah mooy ni ma la ko waxee sànq rek kër Cheikh Abdoulaye Yakhine googu nanu genee àdduna waaye ci biir ëttub Serigne Babacar Ngom te foofu la Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mi feeñee fa la gënee àdduna muy kër goo xamante ni ku fa juddoo rek daanaka li ngay jàngee wax mooy sikar ndeysaan mooy sikar moom ngay jàngee wax daanaka boo xoolee sax ci sunu àdduna sunu lépp xamul lu dul sikar boo déggee sunu kër li may wax Cheikh Mandaw mi mën na ko seede samay rak samay bàjjan samay mag samay baay ñëpp ci sikar si lañu xam sikar lañu jàngee lépp wax dëgg yàlla loolu moo nu boolee sikar mu dem ba wax dëgg yàlla ñun ak moom ci école yi ñun ak moom ci arabe yi ñun ak ñoom ci atelier yi dem ba topp ñu daal ba nga xamante ni wax dëgg yàlla mënuñu koo boole dara ndax fekk nag jamono fi mu toll doomu aadama mënoo ñàkk ba ñuy yëngu di xitma ndax dem Serigne Touba da koo digle dëgg la murid da ngay xitma waaw di wax ci bayit boobu Touba li abdil murid saadih xidmatin aw bi xubbin aw adiyaat dëgg la de loolu mënut a ñàkk ndax nit ñi da ngay bëgg a dundi lu lew dundi sa ñàkk moo tax dinañ ko booleeg ay yenn xitma rek waaye nag wax dëgg yàlla sikar si baat bi di ko sellal di ko yëkkati ci sunu ay diggi morom di sunu ay diggi nawle ngir ndaw ñi nga xamante ni musique ak du safaanu fi mu toll ci jamono dëgg la te sikar di leer kase zikur nag laa wax zikur laa ilaaha illallah dëgg la waaw léegi nag xëy na toll na foo xamante ni léegi jamono ji lu nekk nga ciy dugg waaw ji mbir yi moom fi jamono toll wax nga dëgg waaye nag li muy defaree ak li muy def ci nit ki bu dëggoo rek dëgg yàlla dina am leneen lu mu la apporté ndeysaan ndax leer kese la ndeysaan tey fu leer nekk wax bu yàggee njariñ fekk si la bu yàggee njariñ xéewal ñëw bu yàggee yiw ñëw lépp ñëw gane si sa jëmm daal ndeysaan soxna Marie yaa ngi dégg soxna Papa Cheikh Papa Ndiaye li mu wax maa ngi koy dégg waaye bu mel ni rek leeral na
fi nga xamante ni foofu la ko zikrullah bi duggee ak ni mu ci duggee. Beneen question bi nga xamante ni moom laa koy laaj rek mooy ana Papa Ndiaye naka la tàggate boppam wala dafa jaar ci lu demee ni ay école de musique ba tey Papa Ndiaye tempo bi daal dala koy jox mélodie bi boo koy ni ko xale yi di waxee boo koy get da ngay day toucher say émotion daal. waaw loolu nag ki ñu ko jàngal kenn la muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni man ci moom rek laay delluwaat lépp lu nu mën ci loolu rek moom la macha allah ndax itam gis nga ni ma leen ko waxee ñun yàlla may nañu ci moom ñuy àgg moom ba ci ay répétition ñu toog nii mun naa ñu daaj bi nii ak nii boo ko fekkee sax fu mu nekk da nga naan kii dafa jàng musique waaw ndax xeeti xam-xam yooyu nga xamante ni Serigne Touba da ko koo baaxe bu koy def ci ndaw ñi da nga naan kii da koo jàng waaye nit ki boo gëmee benn mbir nekk ci ku ne xam ne Serigne bi daf lay tàggat lay waajal dëgg la moom nag noonu la ko Serigne Touba def loolu ko Serigne Touba def nag mu koy jàllale ci ñun ci sunu jëm yi daanaka musique wala xeet yi nii du ma sax base parce que baatu musique boo ko waxee ci clé daal mën a bañ a comprendre waaye ku ne xam ne ni sikar wala boo bëggee way woo xamante ni dina am nu mu def waaw nga am tonalité yoo xam ne da nga koy xam dëgg la am maîtrise ci ñuy jàng musique xam naa ni dina xam ci dooree xomal xeet boobu ñu nga waa mi fa waaw yooyu noonu waaw mais ñun moom ci ni mun koo jàngee ci abajada xeet boobu nga xamante ni am na sax way bu may ba doonaan ana bana janadan ñun yooyu mooy sunu dooree moo dafa yor effet son yoo xamante ni daanaka mooy sunu kii léegi nag ci biir loolu bu mu wayee dara man am ñun ñi man am naa saaf boobu ci moom su ma daajee benn sekat mën naa ko jox koo xamante ni moom dina ko digtal nit ñi xam naa ne après kii bi mën na nomee sax benn son boo xamante ni seen mu taxaalu ko bind daaj naa ko taalif boo xam ne bi ma ko jàng day mën a nekk daanaka dégg na ko dégg goo xamante daanaka dem na ba fu ma nekkul sax danaan na ko tegalool ci téléphone mën ko di ko digg ndeysaan dem na ba yëg ma ci mu taxaa ma toog nii ci saat di ko jàng ci biir këram ndeysaan nga xamante ni loolu moom moo nu nàmpatal ci loolu jàngiwuñ ko fenn mais ci moom waaye nag loolu lépp li ma la wax rek leer la xasaay bi Serigne Touba léppam leer la goo xamante boo ci nekk te gëm ko rek dina la yegg foo xamante ni daanaka da nga naan lii da nga koo jàngi waaye fekk na moom moo la ci macha allah am na solo ba Jabel mu mel ni kenn du sama waa ji Cheikh Ahmadou Kara mais moom danoo bokk lépp Ousmane Mbacké mais nag soxna Mari tey émission bi daa saf sapp daaru tey émission bi daa saf sapp daaru ndax da ngay xool Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni li ma koy wax dëkk aw balla ak fàtti aw balla ku ba njuur maam jëng warax mbooc Seydina Ousmane ay bàyyam waaye si borom ñaari leer yi waaye maam Thierno Ibrahima Faty maamam borom ndaama di ci daar na ku ne dégg na ko waaye nag Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mooy daj dëpp gi waaye nag li mu doonee daj dëpp gi da koo liggéey bi doo ko am sa sëriñ nijaay yu sama yaay ju tedd ja soxna Ndey Mbacké fa la sa jiy di ko nuyu baax a baax a baax seet waaye nag Cheikh Papa Ndiaye dañoo bëgg nga duggal ñu ci xiin yi ci baatu laa ilaha illallah bëgg yaram yi tàng jër ñu del siwaat ak yow laa illallah fal la ilaha illallah laa ilaha illallah
Faati bi sa bi ci béyti la allahu akbar Cheikh Fatou fi nga génn tarkal ay soxna Mari dégg nga fi mu génn ci baatu laa ilaha illallah xiini tontu ko foofu nga xam ni lépp rek moom kenn kese la moom rek dong la muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni foo dugg foofu. macha allah gis nga mooy li ma lay wax rek ni la Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dafa am une forte complicité avec ses disciples daanaka sax boo dee seetloo ay jataayam ak ndax léegi rek Papa Ndiaye mi ngi junj lu mel noonu xuusu ci waaye je me rappelle benn vidéo boo xamante ni c'était en 95 nga xamante ni mi ngi tàggat ndaw di leen sensibiliser ci maanaam xeetu drogue boobu nga xam ne dañ koy jëfandikoo muy yàmba nga xool rek 95 ak 96 benn changement bi nga xamante ni defaat na ko ci ndaw ñooñu pour dëggalaatal la complicité boobu muy wax léegi rek ci diggante Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ak ay ndawam waaye ba tey man Papa Ndiaye dafa am lay laaj rek ci maanaam li nga xamante ni da ngeen ci yëngu muy ndax tey yéen a ciy gis seen bopp parce que nit ki nag lépp loo xamante ne rek yaa ngi ciy yëngu yaa ngi ciy seetlu sa teraanga àdduna wax dëgg yàlla am yoo xamante ni ñi ngi lay yaakaar est-ce que tey yéen a ciy yëg seen bopp bu baax a baax ci côté boobu. waaw soxna Marie moo nekk tamit laaj bu am solo dafa fekk ni moom lii ñu nekk muy baatu laa ilaaha illallaah di ko yëkkati jaamu yàlla la d'abord bi ci jiitu mooy da nga koy jàppee jaamu bu yàlla parce que defe naa ni yàlla baaxee la baat nga mënoon a way leneen waaye nga dëgmal sikar defe naa ni nekkul lu kii daal waaw ni nga koy jàppee mooy waaw da nga koy jàppee jaamu yàlla ndax suñu borom li yonti boo xam ne boo nee tànn yàlla waajal ay natt yu lay gane si waaye tamit boo nee na nga sopp yonent bi nee na waajal ñàkk ay tamit ñàkk gu leen kii daal ndax yonent bi daana ko daan def loolu ci boppam xëy daawul kii waaye ñu sant suñu borom sax ci ni mu mën a jàpp daal mooy que ni lii ñu nekk daanaka jàmbaar dëgg moo ciy sori da ngay dem ba boo def nekkee jaafus rek di nga jàtt di nga nekk ci yeneen yoo xamante da ngay dem ba baat bi dëgg du dootu la waaw am lu mu laaj dina laaj mu metti ngay gérer di muñ parce que fii ñu nekk wàllu wële dafa gën a dox ci fii ci réew mi dafa gën am fu mu toll daal foo xamante pour ci télé yi ñun boo xoolee da ngay génne clip avant da ngay jëkk a génne son dem dugg studio daj lu nekk génne sa clip yóbbu ko ci télé yi ajuma ci fajar nan la koy may du fajar ñu ko yeew di seetaan télé ak bu ñu julli juma imaginez plus de 200 personnes yoo xamante dañuy tudd yàlla di wayu tàggat yonent bi ñu leen jàppee guddi ajuma ak tuuru vendredi kese nga bëgg leen cee teg te ñoom li ñuy wax gën fopp ñi leen di wax waaye nag fi jamono toll xam de fii jamono moo toll foo xamante ni wax dëgg yàlla daa doy waar waaw dafa baax kéemaan la waaye nag ginnaaw asanaat yusuf na sa yaat boobu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké dinu jàngal mooy que ne lu baax fu mu nekk rek day gàccaal leneen ñun loolu la ñuy jàpp danoo jàpp ni baat bi toll na foo xamante ni ak ñu lii ñu nekk ni ko nit ñi waaw adduna bu suñu borom ba ko defal ba noppi yàpp du ko du jàpp na léegi nag ci li ñu nekk ñun boo ci amul ak ngëm dëgg da nga naan lii ma nekk fu ma jëmee te ma bàyyi ni dem xool leen lu ma def fekk na nekk ca rek Sëriñ Tuubaa bi ngay baat bi ngay tudd bi baat suñu borom yàlla ci boppam am na loo xamante sa diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante nii moom ngay tagg Sëriñ Tuubaa tagg ko ci xasida yi nga di ko way ci benn façon buy jaar ci xolu nit ñi yonent bi am na lu mu war la yow sëriñ bi toog nga xamante ni moo ko bind am na lu mu war la yow du la bàyyi mais nag loolu dafa di ko jiitu mooy gëm da ngay gëm ni li nga nekk yow moo gën leneen lu dul lii nga fulaal ko benn nga fay daal ko nga am ci loo ciy bëgg am ci loo ciy dox parce que tamit nag boo dee moom ni ñu la gisee rek noonu la ëwale bari na ñoo xamante ni bëgguñoo nekk ci métier parce que liñ ciy gis ci mbedd bi ñaare nga gis ku naan bàyyi fall la ko tuddoo mais boo xoolee li muy mel mooy loolu c'est que damay wax ni avant nga koy def yow sa comportement nga war a jëkk defar mais Cheikh bi man gis naa ni fi mu toll yi nga xamante ni mooy yëfi àdduna yi sax léegi muy xeetoo mariage yi ngénte yi nit ñi dàq nañ musique yi daan dem ndax baatu laa ilaaha illallaah di ngeen ci dugal yàlla dogal na man moom bu dee fii ci Thiès ak ci Dakar li ko wër ngir Sénégal waaw bari na ci yu may def ci wax ni muy ngénte muy ci daal xoolee sax samay programme li ci ëpp ay ngénte la ay céet ay réception parce que dem na ba am na ñoo xamante nii ay yaay fall lan yoo xamante boo xewlee loolu lu ni mel duñ ci def dana dudul sikkat ak sant te loolu defe naa sax nit ñi ñëw comprendre waaye boo ko defee da ngay mën a ñëpp dañ ci mën a dugg sa papa dina ko mën a dugg dëgg la say waajur say morom ak say ñeneen ñi ci mën a loolu nag yëmut ak leneen ñu ko waxee lu baax nag waaye suñu borom moo ni mel lu baax moom nit ñi jamono ji day mel ni soxalu leen nit ñi du bon sax nay dem di ci fay seen xaalis dëgg la def leneen tey jii bu kenn benn artiste bu ma tudd tur bu doon
artiste dafa ñëw fii ci Thiès ñu woote fa leen boo ko léegi 3 heures na fi nekk di rang dagg seen biir dugg dëgg la war nañ coono boo xamante ni mooy loolu yow ngay woote yàlla def ko gratuit sax doo leen sax gis jamono ji moo toll foofu dëgg la moo tax li nga booy wax sànq li nga nekk nag boo ci boolul muñ ak dal ak gëm-gëm da nga naan lii ma nekk du dara fekk na loolu mooy dara Cheikh Modou Kara Mbacké doon di wax bismillahi moom mi may joom ba mu tala def dara asalaatu wasalaamu ala nabi ma di dara moom mooy yàlla te yàlla pour nga dem fa da nga xam yoon yonent bi ngay jaar dëgg la ah te ñu bu dee ci ñun murid Serigne Touba ngay jaar bu yóbbale ci yonent bi bu agsi ci moom bu yóbbale ci suñu borom dëgg la mais man Cheikh bi li may dugg ak yow fi mu toll nii sa kër comme sa njàng mi nga nekk nan ngay dundee soxna si ci kër gi comme yow guddi yi yaa ngi ci baas yi yaa ngi ci yitte yi daanaka balaa ngaa dugg ci bët set ak barke bi nga xamante ni coono bi yaa ngi koy daj ak soppe yi ñu téléphone bi sonné chaque jour chaque instant nga dund ko ci kër gi ak coono boobu ak nan nga ko jàngatee sa digganteeg soxna si ci kër gi. waaw jërëjëf laaj bi tamit laaj bi nekk na laaj bu am solo waaye nag tontu ko sori ki ñuy liggéeyal muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul dara rëyul ci moom daj na lu ne dëgg la ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daj na lu ne ngir boromam daj na lu ne ngir islam ñun dajugul dara dëgg la soxna moom liggéey Serigne Touba ba sa waaw liggéey ko ba sa kat gi dagg loolu mooy li nekk dëgg la ndax moom dafa daj ci boromam loo xamante ni bu ñëpp bu doon maase di ko sant daj dabaguñu kii dabaguñ ko dëgg la am de lu mel ni ta bàyyi doom waaw lépp bàyyi ñëpp daa bàyyi ñëpp ngir borom ngir borom boo ko lay liggéey nit ki ay xam nga la moom solo ki lay liggéeyloo bu lay liggéeyloo nga xam lan la lay liggéey mooy def benn bi da nga xam lii mooy lan dëgg la ñun lii ñu nekk dañoo xam lan mooy njariñ bi ëllëg ak fii ci àdduna lii ne ku ci nekk bala ngaa dem fële la su borom di wane lépp dëgg la nit ki nga nekk ci lu bon rek am na ndax jamono ji dañuy wax li ko xale jigéen ñi waxe yàlla xaaratul ba le 5 le 5 boo ko defee bii mu fay la nga dëgg bu nekk ci lu baax fii ci àdduna ngay xam ne ndaw lii mag mi bi mu nekkee goneem dafa jël léppam jox ko suñu borom dëgg la boo ko xoolee dëgg la bu nekk nag ci nekk suñu noonu boo kiiwee ajeg loo xam ne wax dëgg da nga naan wax nga dëgg waaye ñu li ñu nekk amuñu ci sax ay xalaatu àdduna ak lii duna dina jeg ak du jag ndax dunoo jël suñu lépp jox ko jébal ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul dëgg la soxna yi tamit dañuy comprendre ñun ñi ñoom sax seen bopp waaw suñu Tuubaa la ko jox wax nga dëgg wax nga dëgg wax ci jeex loolu mooy tontu léegi soxna Marie loolu am na solo Papa Ndiaye defe naa ni wax yi question yi ni muy apporter réponse ci question yi macha allah macha allah jaar yoon bu baax a baax di leen wax ni yéen a ngi wéy ci seen émission ziar fii ci Xéwal TV tey ñu dalal ki nga xamante ni mooy Papa Ndiaye Kara ngeen gis li fi yëkkati yéen ci baatu laa ilaaha illallah macha allah mooy lu am solo waaye Papa Ndiaye ba tey ñu dellu si waat ci yéen seen diggante seen biir jàngkat yi ak léeg-léeg li ñuy dégg daal ci am yi faral di am ci tànt yeeg yooyu genre da ngeen di buuxante wala xëccoo micro yeeg yooyu noonu ndax Papa Ndiaye gis nga ñu mel noonu. waaw daanaka nag loolu moom nekkul lu gën ndax Serigne Touba la ñu yaakaar te Cheikh Modou Kara Mbacké daf koy wax ba teg na ko air sax ba ni Ahmadou Bamba ci xol leneen da caa xëjal bu jël leneen def ko ca da koy xajalal ñun bu ñu yaakaaree Serigne Touba defe naa ni boo demee tax ci ñoom jaay ñoom ñi ngi booloo yaa ngi dégg kon ñi dund Serigne Touba di dund dëgg suñu xol yi dafa war a mel dafa war a weex tàll ah man de sama wasila Cheikh Modou Kara Mbacké door jub kenn mosu koo dégg mu wax lu ñaaw ko mosu dégg fenn rek wala mu wax lu bon ci nit ci biir ci biti nag laa wax amul fenn boo ko fekkee bett boo ko fekkee ci biir ci biti boo ko fekk ci lu baax day wax ci nit ñi man nag damaa jàpp ne ñi ñuy yëngu ci baatu laa ilaaha illallah di yëngu ci sikar danoo war a def suñu bopp ni kurus dan boo jàppee benn per rek jàppal ci ñëpp loolu mooy li am solo kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom man de wax dëgg yàlla télé laa toog di wax fii ci Xéwal gi TV ñi may seetaan Thiès gi laa dugg plateau bi mën na ma seet li may wax ñu télé laa nekk boobu ma benn jàng xaar ak sama digg tey xaar ma yàlla ma ci waaw parce que li ñu war a def mooy booloo bëggante soppante mu bañ a yem ci ay wax waaye ci ay jëf ku ci xewle say morom yi jàngkat ñëw jàppale la ñu demalante bi fekk rek parce que bu nga ko defuti bu génne ci biti rab yi sax rabu àll yi boo demee ci àll bi fekk gaynde yi ànd bukki yi ànd nee naa la leen di ànd wax nga dëgg waxuma la doomu aadama wax nga dëgg message bi am na solo message bi am na solo loolu Cheikh Papa Ndiaye parce que li ma bëgg nit ñi di ko xam saa su ne ñu ngi nii ci émission bi nga xamante ni mooy ziar saa su ne rek ñu dal jëmm ji nga xam kenn la ci ñun muy Cheikh Papa Ndiaye mu Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni mais Cheikh bi tey dañoo bëgg indi ñu leneen lu bees loo xamante ni ci son yi dégg yéen li lëmbee dëkk bi loolu bëgg nga indi ñu ci bu baax a baax ñu déglu ko ak émission ziar bismillah
ma jóg kañ waa jadaaway gën gi yonen bee ba yonen fal ko muy xut bu borom ma jóg kañ waa jadaaway gën gi bee ba yonen fal ko muy xut bu borom ma jóg kañ waa jadaaway gën gi yonen bee ba yonen muy xut bu borom ma jóg kañ waa jadaaway gën gi yonen bee ba yonen fal ko muy xut bu borom li tax way wi wala dandiya li tax way wi wala dandiya dama nar daa tay jambul xamaram dama narga jambul xamaram ma kañ ko te way waaw ndaxte mu doon dali may may ma kañ ko te way waaw ndaxte mu doon dali may sañ na waaw waribu kañ borom la gewel sañ na waribu kañ borom ma nettali fii jalaale si ay ma nettali fii jalaale si ay te waxar ba ay jox ngeen xam borom yi jox ngeen xam borom dana waxar ma ba xam bala lay bu tax ngeen xam borom xam nañ ba xam jaxatar yaa jamay ya xam borom jawali wu yaa jaxaw si yaa sax ba diiwaan jaxaw bu yaa ak ña daan wéetal ña xam yàlla ña xam yónneen ca baawoon ba tey jën jaarugul fa mu jaar borom te wax ji boo ko wax ba ko noon yooyu jigi kalaama yàlla ba fekk muy soppi ko soppi leen ko muy borom saxal foofee ji xaari bakkan ci ay at di boole tagga jullee wéete Bamba
sedd dina fii nga xamante ni fa la génn ci Seydina Muhammad gën di mbindeef géer ñi moo leen gën di géer góor ñi moo leen gën di góor ki nga xamante ni boo ko tuddee yaakaari Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul ki nga xamante yaakaari Seydina Cheikh Sadd ki nga xam ne yaakaari Cheikh Hadji Malick kooku Papa Ndiaye kooku la doon bàgg ki nga xamante ni boo ko tuddee yaram ndaw ki nga xam boo ko tuddee xel yëpp gën a naat Cheikh bi li nga fental Seydina Muhammad tey jii nga xamante ni ci émission bi ziar lañ ne soxna Mari lii fan la la yóbbu foo mën a nekk rek di déglu lii yaakaar naa ne sa xol a ngi tooy sa xol a ngi feer waaye mu mel ne nag Papa Ndiaye dafa dëgmal programme bu am solo ñu jëm ci yàggatul dara mooy sat incha allah ñu bëgg nga ñëw tuuti ci programme boobu Papa Ndiaye waaw na Marie bala mi ñëw ci programme boobu sax may ma rek ma daal di sant sama gars yi ma àndal muy ndax njàng bi ñu muy neex fa tabarakallah tëgg mi ak awu bi da ci am solo sama rakk ji ci moom mën naa ne sax sama jarbaan sama doom la muy aatu man bii toog di sama rakk di sama doom di sama jarbaan di sama lépp sama xarit boole ci fu ne laa koy yenn fu ne laa koy fanaanal ma sañ ko nag ci moom wax dëgg yàlla waaye tamit nag Cheikh Tidiane mi ak Njóogu Mbay Ibulaay ñooy mag ci xale yi nga xamante ni ma ñoom lay àndal ñii nii lépp lu fu Pam Ndiaye yegg rek ci wàllu sim zikrullah li ma wër lépp ñoom ñii la nekk nañ ay xale yoo xamante ni civilisé nañ seen bopp macha allah am dal dunu tux dunu naan amu ci ku ci yor cigarette ñi ngi di toog ci télé laay wax kenn ku ci yor cigarette amul loolu rek nag ma gën a neexe ndax ñaare ci xale yi di yëngu ci wàllu wi ñi ciy def yu mel noonu day xaw a kii waaye ñoom ñi daanaka sax ñoo may gën a sax pare ci yu bari may duñu def ci seen xeetu comportement xam nga waaye li muy comporté wul macha allah li muy rafet seen xol ak seen yéene ndax lii dañ ci yéene leen ci jiital jiitaluñ ci alal du ma ànd ak ñoom fenn jàng ba noppi naan ma indi la nangam lu ma yor sama poche laa leen jox su ma leen ko joxee pare nañ ci loolu dama ko jàppee sax luy naanee café ndax ñoom fayaguma leen nee naa leen dégg ma guma ba yéen kenn ci yéen di dawal oto yor sa waajur tabax sa kër ci lii ñu nekk amaguma li ma nekk parce que parce que xoolal li may wax jamono fi mu toll mën na noonu dem di yëngu ci leneen am dit mais ñi ngi ci ànd ak lii ñu nekk ci baatu laa ilaaha illallaah takk gi ñu takk ndax li ma doon jàng ci sànq borom bii ma doon jàng Serigne Moussa Ka moo ko bind way ko ci Serigne Touba diggante ak borom ñu jël ko ñu way ko ci façon bi ba ku ne mën koo dégg nga xam ni fu mu yegg rek xii ni da ci am solo kon nag ñoom dama leen di sant bu baax a baax di leen jaajëfal li la wax ni li ñu nekk ànd gi moom ngor rek lay ànd lay laaj daal ngor lay laaj ak doylu xam ni mbir yi ma nga ca kanam waaw loolu nag li ma ciy dool wax mooy sa question bi nga doon sant ci programme le 7 bi incha allah bis na boo xamante ni at bu jot ñu may ko waa Thiès di ko def fii ci Thiès ren ñu koy amal incha allah rabbi le 7 février Sams Prestige kilifa kër gi nag nekk suñu parrain incha allah rabbi muy Cheikh Bassirou moom day sama lépp ndax yaakaar naa xew-xew ci dëkk yi bari na waa Xewal TV pare nañu dañ ko pare seen événement la xam nga la ko waral nit ki boo koy woo da nga koy woo ci lu mu bëgg Thiès bari nay événement sabar yaa ngi fi kumbal yaa ngi fi leneen mais mbiru Serigne Touba rek laa koy gis mu ñëw taxaw yoroon alalam di baat man mii fu ma fekk may jàng bu yëkkati alalam di ma jox loolu waxuma ko pour caméra yi déedéet ndax dafay taali moo tax ñu sañ ko wax dafay taali bi tamit moo tax ñu sañ a jël suñu carte indil ko ko buñ gisoon ni mi ngi dëkk bi yor teraangam di jëf leneen suñu carte da koy romb dem feneen ndax am na ñu ci dëkk bi di yëngu ci di def yeneen mais ñu da leen romb kon nag moom wax dëgg yàlla dañ koy jaajëfal di ko ñaanal lii nii dem ba nekk lu tawféex nekk xéwal boo xamante ni xéwalu Sénégal gépp la xéwalu àdduna bépp yàlla mën na ko yàlla ko yàlla def mais nag ki nga tuddee bis bi day kenn ci Thiès kenn koo xamante ni léppam da ko jox Serigne Saliou Mbacké kon bis boobu di bisu sëñ Bass Bamba xéewal moom sëñ Saliou Serigne bu mag bi ci Thiès bi nga xamante ni nee naa ko benn maala ngay dégg sax muy maala mag waaye ki ko teg loxo ku mu teg loxo faa nga mel noonu Serigne Saliou Mbacké fat jaxate waaye nag bëggul gëmul yaakaaru ku du sëñ Saliou nga jël lu toll ni bis boobu jagleel ko ni jagleelu ma ko kenn ku du Serigne Bass xéewal mooy parrain bi nga xamante ni moo war a teew ca caalu Sams ba la set ànd ak télé bi nga xamante ni xéewal gi képp koo xamante ni nag xéewal gi bis baa da ñëpp def jees neer ñu pare pour fekk Cheikh Papa Ndiaye ndax li tax waral loolu Cheikh Bass mi ngi koy pare bu baax a baax ci woy waa télé bi xéewal ji waaw ñoom pare nañ ko bu baax a baax bu yàgg nee naa la comme ni nga ko waxee rek da koo jagleel
kooku nga xam ne mooy Serigne Bass Bamba Xéwal nga xam ne Serigne Saliou woo ko defaral boppam nga xam ne Serigne Saliou Mbacke borom jurul borom jàpp na waaw Serigne Cheikh Mandaw Mbaye Banat yaakaar Cheikh Mandaw Mbaye yaakaar Cheikh Mandaw Papa Ndiaye dama koy wax saa su ne ni ko sëñ Bass bul tiit bu ragal te doxal te dem ki nga yaakaar ku mu teg loxo say mbir dana dox ndax bàyyee ma ko ni woon xool ko ba mu neex ko ni Saliou mii sama dooma pale si buri sëñ Mbacke Mara maa soo amee ci naawel góor gi demoon ko tumeeg daw me mani ram loo doomi soxna yi góor gi gàggan di fóotaat gànnaar waaye Serigne Saliou faat jaxatee ko jur ay satu mbakol la xëyee te Serigne gaay soxna bari gay yaakaar ko Serigne Mandaw Mbaye Barax bi damay am saa su nekk rek contentement di partagé ak yow plateau defe naa tey émission ziar moom dafa spécial Papa Ndiaye ñu ñëw ci projet yi projet Papa Ndiaye lan la projet yi moom liggéeyal tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul sunu borom bi dugg mag boo gis ne nekk boo xaree xolam fekk ko magasin samsi gi ñuy woote Ceesum dëkk woote ko feesal ko defe naa du ndam du dooy tiidoor waaye tamit li sunu yéene mooy fii Zahir yekk ñoom ñuy woote leneen di feesal Saliou mag yi ñu woote ko sant Serigne Touba di ko feesal Papa Ndiaye fii àggagul Grand Théâtre ngay taxaw bokki taal yi buy mu taxaw sant ko Serigne Touba amaguma lu ma neex am de parce que tamit wax dëgg yàlla ci li ñu nekk rek moom ngeen ñu laaj moom lañ mën a wax projet bu ko waxee ba ci li nga nekk ñu wool laaj lañ mais am na yeneen projet waaye nag lii ñu dëgmal mooy fexe ba lii ñu nekk ci waa baatu Zikroulah bi ñu yóbbu ko foofu yóbbu ko bitim réew feneen ak feneen ndax Bamba fépp la Cheikh Ahmadou Kara Mbacké loolu ñuy wax te ñun mooy suñu lépp te wax dëgg yàlla doxinam ci la ñuy roy ñu xool ni ni orienté suñuy morom yu ñu dem ci loolu boobu projet moom Papa Ndiaye defe naa ne dina réaliser wu léegi ndax xam naa ne ko tedd ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké ñu lay nii bu woowee mbokk taalibe yi nga leen na ñëpp wuy ji Papa Ndiaye dafay daal di kenn du des dañ lay bàyyi rek mu mel ni ñi ngi signalé ni waxtu bi xëj nañ ñu Papa Ndiaye kàddu gu mujj gi mooy santaat bu baax waa kër gi rawatina kilifa gi di leen sant yéen ñaar yéen Cheikh Jabel ak Soxna Mari sama mbokk taalibe waaye itam ñi ma bokk plateau bi yëpp Cheikh Mandaw sama mag sama lépp wax dëgg yàlla ak sama kilifa yi toog samay xarit di sant ñëpp rek di wax ni ñuy jaajëfal Cees waa yi di déglu ndax lii yegg na foo xamante Cees gépp a koy xëy di déglu waaw ñu leen woon ci bis boobu nga xamante ni mooy la set bisu sant la ci woon ñëpp wax dëgg yàlla ñaan suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm ñu gën ci alhamdulilahi rabbil alamin ñaanal suñuy ñaari waajur yi nga xamante ni doon jiitu suñu borom jéggal leen ndax itam toog ba noppi wax te wax tuddoo say waajur moom defe naa ni gënul ñu leen ñaanal fan nekk suñu borom dool leen ay xéwal ak leer ak yërmande yi xaar borom Touba waaye di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fii lool amul wér di fi nekkal Serigne Touba fii ci biir Thiès di Serigne Saliou Touré mooy mu yàgg fii lool amul wér ak mbooleem kilifa yi rek di ñaanal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bi mu yéene liggéeyal Serigne Touba bu tedd ki defal ko ci la koy yoktam di sant mbokki taalibe bi yëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh Papa Ndiaye jërëjëf soxna Marie dégg nga Cheikh bi fi mu génne ci kàddu yi mu jëm ñu bàyyi la nga dugal sa kàddu yi mu jëm di jaajëfalaat mbokk téléspectateur wala mbokki internetu Xéwal TV di leen wax amaatoon mbégte ak contentement dalalaat leen ci Xéwal TV ci seen émission ziar dalaloon ci tey Papa Ndiaye Kara yaakaar ne rek émission bi diggee ko bégee bu wér a wér di leen dig daje rek ci seen beneen numéro émission rek ziar ak beneen daanaan jërëjëf soxna Marie jërëjëf Cheikh Papa Ndiaye kon ni ko gisee rek ni ñu ko waxee woon ci tàmbali ba loolu lañ koy waxee ci jeexantal gi émission bi nga xamante ni mooy émission ziar di am chaque mercredi fii ci Xéwal gi TV ki koy amal station ni daal laa jëbal mbay communicateur bi waaye nag di ziarat bu baax PDG bu mag bi Serigne Bass Bamba Xéwal te di ko ñaanal suñu borom guddal fanam yokki di ziar baax les caméramans ñi nga xamante ni ñoo waral lii leer ñoo waral son bi baax ñoo waral lépp di baax di leen ziar bu baax di ziar tëggkat yi nga xamante ni ñoo doon bàkk xëy ni maam Cheikh Ibrahima Fall yi waaye di ziar bu baax oustaz ak ñi mu toogal la ma doom bay maa xëy bàyyi wuñ kenn waaye nag di ziaraat sama sëriñ sama yaakaar sama wéttal sëriñ jii di saar mu sëñ Bassirou Sarr jaam suñ tubaax di ziaraat na waajuram ju baax ja soxna Jee Fall mu Cheikh Modou Moustapha Fall di leen jox dig daje saa su ne ci numéro bi nga xamante ni moo ci dox fii nga xamante ni di Xéwal gi TV di ñaan ci darajey sëriñ Touba di ñaanal Cheikh Modou Mountakha di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko émission bu mag bi nga xam ne ziar chaque mercredi leem chaque jour ñu dalal fi ndaanaan Papa Ndiaye dugal na son sëñ Saliou ñu tëjee ko àndandoo jugandoo ko ci barkeb Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké la ñuy bëggee waaw waaw sunu xol yi yow yaa ci ne waaw waaw Serigne Saliou Mbacké la ñuy bëggee ndax sunu xol yi yow yaa ci ne Serigne Saliou Mbacké la ñuy bëggee ndax sunu xol yi yow yaa ci ne man moom lay delloo njukkal général lay delloo njukkal ndax lu ma am yow la fu ma
jëm yow la ku ma xam yow la nu ma mel di yaa ko waral daal ci général waaw boobu ma mëneel ci général waaw waaw soldaaru Bamba wi mooy général waaw waaw boobu ma mëneel ci général bëgg naa la soldaaru Bamba bàyyi kara sunu baay yi yaa di général soldaaru Bamba bàyyi kara sunu baay yi yaa di bàyyi kara soldaaru Bamba lañuy bëgg ci lu ngeen ci Bamba ku ngeen sopp ku bëgg